léegi nag ñi nga xam ni oustaz yàlla daa dogal ñu bëgg borom kër amuñu ko. boobu nag moo fi bari nag. te mën sóoratu sarxi. célibataire yi bari nañ Italie trop. te mën sóoratu sarxi muy alam nasara ñu mën ko. waaw. alxamis ci guddi. comme tey waaw comme tey. nga toog nga teg ndox. déglu leen yéen célibataire yi. nga jël benn kaas nga teg ndox mi. waaw nga tari sóoratu sarxi 314. 314 alam nasra. alam nasara nga tari ko ci biir. buñ nee alam nasara saar wi yëpp lañu wax. waaw saar wi damay bañ ku ñu bëggaat di woote. waaw naan nan la kii waaye saar wi yëpp ngay tari. alam nasrah laka sadrak wa wada'na anka wizrak alladi anqada zahrak wa rafa'na laka zikrak fa inna ma'al usri yusran inna ma'al usri yusran fa idha faraghta fansab wa ila rabbika farghab. boo paree 314 yi nga ëf ko ci. 314 fois nga koy jàng. waaw ëf ko ci ndox mi. ëf ko ci ndox mi nga ñaan yàlla yow jëkkër bi nga bëgg ni nga ko bëggee. façon jëkkër bi nga bëgg. ni nga ko bëggee nga ñaan ko ëf ko ci ndox mi nga naan ko. bala muy mat ñetti alxamis nga def ko alxamis bi alxamis ba ca topp nga def ko balay mat ñetti alxamis sunu borom dana la dimbali dina am ko furg sa kër ci loolu. sëñ bi réew mi amuñu sa fay. moom alam nasara léegi nag xam naa ni fii lay tëje. waaw. mooy subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi nazim raaj Modou Fall ñun ñuy dund. nañuy avance ci suñu bàmmeel ndax lu fa waaye deful doo ko fekk. boo jëlee subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi nazim bis bu jot nga def ko junni yoon 1000 fois bis boobu boo ci deewee àjjana nga jëm. allahu akbar. bu fekkee ne sa mbokk faatu na nga yéene ko àjjana nga def ko junni yoon ñaan yàlla jottali ko ci yool bi kooko it suñu borom dana ko ràmm. bu fekkee yaa ngi koy saxal da lay raxas ci bakkaar ba nga set wicc wicc te ba pare dana ubbi sa buntu wërsëg dana la may alal. subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim. subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim. bu la neexee bis bu jot nga def ko 300 wala 314 300 wala 314. waaye bu fekkee ni yàlla dogal na nga di ko def incha allahu rabbi suñu borom dana la dimbali. ma dolli ci rek benn question xam naa fa la ñuy tëjee. ci wàllu ki bëgg a mucc. ci feebar yi. sëriñ dañu nekk ci jamono boo xam ni. feebar yi bari na. cancer bi. hépatique B. estomac. paralysé. maanaam kenn nelawatul tey ba yàndoor ndax feebar yu bari yi ngay gis. yàlla nag mooy sàmme te mooy aar jaamam. ñu bëggoon nga baaxee ñu ñaan boo xam ni ci wàllu muslu ci feebar yi xew ci jamono. waaw léegi yooyu dama koy indi muy li ñuy wax matlabu shifaay. matlabu shifaay. waaw bu Cheikhul Khadim. waaw sëñ bi moo la ko wax de nee na yaa man yaru mu dafa kullu dee. waaw. falaatu faarix matlabu shifaay. loolu de leer na moom. wadduma alayhi fi masaa'i wa sabah wa axlisan tanal shifaan wa falah waaye nag bi izni rabbina wa jaa'i Mustafa salla alayhi rabbuna ka Mustafa. waaye sëñ Tuubaa moo baax waay. nee na yow mi nga xamante ni nii yaa man yaru mu dafa kullu dee. yow mi bëgg prothèse mboolem musiba yi. moroom musiba yi ak feebar yi. waaw. falaatu faarix matlabu shifaay. bul tàqalikoog matlabu shifaay. waddum alayhi sax ci. fil masaa'i wa sabah. suba ngoon nga di ko jàng. waaye léegi da ngay tàmbalee ngoon gi ak suba gi ndax sëñ bi moom lu mu njëkk a tudd rek. parce que comme ngoon la njëkk a tudd. waaw tàmbalil ci ngoon teg ci suba waaw teg ci suba gi. waa alisan tanal shifaan wa falah. nga sellal ko nag. soo ko defee di nga am li ngay mébé. waaw bi izni rabbina wa jaa'i Mustafa. ci kattanu sunu borom ak daraja yonent bi. waaw. kon jeex na. léegi matlabu shifaay ngay jàng matlabu shifaay suba ngoon. am na ci beneen boo xamante ni da lay musal. yaa rabbi najjinaa mina sheytaan wa jawratal jiiraani wa sultaan wa kullu naafisin halal xuquudi wa zalimin wa haabidin xasuudi wa taarixi si turuxi tadlilin wa kullu tilmisin wa zil balili fa bi duhaai yasriful balaaya wa bi rajaay yujidul xataaya. xam nga sëriñ neexul ba neexul mais Cheikhul Khadim téeréem yi mu bind. ku ko jàppee wayu kese kese wala téere kese kese rek yëgoolu xew. nee na lépp a ngi ci biir lépp. nee na Sëñ Tuubaa ko wax de. waaw. nee na mboolem lu waay mës a bind rek nga teg. ak mboolem luy génne ay xéewal di may ay yiw ñu teg ci balance jël sama benn xasida waxul sax xasida yëpp de jël benn xasida rek teg ni suñu borom tànnal suñu borom xasida gi lay tànn. sëñ bee ko bind. dañu kitaabati ahabu lillahi jalil min julli maaluhu sawaabun laa yari min julli maaluhu sawaabun mboolem luy génn aw yiw rek
nee na sama xasida yi moo ko gënal suñu borom nee na ma xasida gi moo ko gënal moo tax mu ne xasaa'id yi min mu'jizaatil muntaha waaw dëgg la de. nee na li tax xasida garaaw nee na yonent bi boo bindee turam du ko xam déedéet. waaye yonent bi dafa amoon boru bind li mu waroon a bind te bind ko muy bor ci moom. muy bor ci moom waaw sëñ Tuubaa daa ñaan suñu borom ne ko donnaloo ma ko may ma ko moo tax mu ne yaminun alayha day nu xattin yurisuna yaminun alayha day nu xattin boru tagg bi nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bonu bind bi mu amoon nee na yurisuna man la ko suñu borom donnaloo man moom dama ko bëgg rek. moo tax nag Cheikhul Khadim ci boppam laa bëgg. fi ne nii nit mën nay fanaane julli ba suba woor ngoon yépp am ay tuyaaba yu dul jeex nga wax benn bayitu sëñ Tuubaa ëpp ko daraja suñu boroom ak ko may isa katabtu ihtasal arshi baaxi wa sabahat malaa'ikatu tibaaxi ca kaw. isa katabtu aw xaraxtu har wara iblisa fawran mahaman taxaw day daw iblis dafa kon dafa taxaw. léegi nag sëñ bi loolu la ko suñu borom defal ci xasida yi moo tax ma ne la xasaayit nit bu ko dee jàng yaa ngi jàng alxuraan xasaayit yaa ngi jàng alxuraan ndax xasida alxuraan a ko jur xasidati faqat. waaw xasaayid al kiram. léegi boo dee jàng xasaayit yaa ngi def salaatu ala nabi boo dee jàng xasaayit yaa ngi def astaghfirullah boo dee jàng xasaayit yaa ngi dellu ci suñu borom ci biir xasida. boo dee jàng xasaayit yaa ngi ñaan nag adduhooni astajib lakum barakallahu. léegi nag Serigne. ñu jëm ci numéro bi. gaa yaa ngi may message fu nekk. ndax damaa wax point bu am solo mooy sëñ bi. dimbalil jaami yàlla yi lay bëgg di jot. parce que ñoom. dañu bari ay tolof tolof. sëñ bi réew mi dafa metti te man benn analyse dong laa jàpp ni moo mën a génnee réew mi ci situation yi mu nekk. mooy ñun ñëpp ñu àndandoo tàllal yàlla suñuy loxo. dëgg la. parce que yàlla wax na ko ci alquran. su ngeen dee jéggalu seeni bàkkaar te di ma ñaan. su boobaa yursili sama aleykum midraar. dëgg la samay xéewal day wàcc. ci jamono yi ñaan la ñu toll. dëgg la. sëriñ bi nga ñaanal réew mi. ñaanal président Diomaye. ñaanal Ousmane Sonko. ñaanal état bi fi nekk. yàlla defal leen ndam. incha allahu rabbi. parce que ñoom bu ñu amee ndam Sénégal moo am ndam. bu ñu leen yéenee échec ba ñoom ñu échec. Sénégal mooy échec.